سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santal yàlla ci jataay bi di ñaan mu nangul nu ko te deful nu ci lu kawe njort ginnaaw loolu nag noo ngi tolloon ci buntub aj Makka ci sëñ bi ni mu ko jàngale ak ni mu ko dunde bala noo jàll rek nu leeral tuuti ci loo xam ni xëy na moo gën a yitteel ci mbirum aj mooy aj Makka waxoon nañ ne yaakaar naa ponk la ci ponk yi lislaam yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne lislaam dañ ko tabax ci kaw juróomi ponk buniyal islaamu ala xamsin te loolu ba mu koy lim boole na ci xajjul bayti Sëñ Tuubaa itam buñ seetloo juróomi ponk yi ba mu koy dem islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru zikru ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu di xatman wiraam kon ponk la moom aj ci ponk lislaam yi nga xam ne moom képp ku ko man farata la ci yow wenn yoon ci sa dund sunu boroom moo ko farataal ci alxuraan ca ba mu waxee ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan ci sunna si yonente bi itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne yaa ayuha nnaas kutiba alaykum alxajj ci xadis bi nga xam ne moom la imaam ahmad netli ak abu daawud ak kenn ñeneen ak ñeneen kon farata la moom xaj nga xam ne waxoon nañ ni itam am na wuute ndax foo ko mën rek daa doon farata wala bokk moom mën nga koo mën ba noppi teewul nga xaar ba keroog mu jàppande ci yow loolu waxoon nañ ci keroog lu yaatu yaatu am na ñu ne foo ko mën rek da ngaa war a daal di aji am ñu ne nag mën nga koo man ba noppi teewul nga xaar rek ba saa yu la neexee waaye nag boo xasee am juróom benn fukki at moom masalan foofu wax nañ ne waratoo xaarati dara danga war a foo ko mën rek dal di dem aji ñii nee nañ bàyyi coore te gën ko aj Makka nag jullit bu ne la ko yàlla farataal ci moom jullit bu ne bu di as gor te kàllafe bépp jullit boo xam daal kàllafe na di as gor amum xel man ko ñooñu la ko yàlla farataal loolu yaakaar naa yu du ci bari bari waxoon nañ ci keroog bu ko defee nag ci ngiru Malik di sut nangu ngay dund ba noppi wax keneen mu lay ajal keneen di la ajal loolu ci ngirum Malik maanaam dañ koy aaye bu fekkee da ngaa lott nag sax maanaam boo faatoo ba noppi sax ñu ajal la loolu daal dañ ko sib waaye teewul bu ñu la ajalee dana baax su fekkee ne nit ki da koo dénkaane itam loolu des koy wéyal des koy mottali Cheikh bi ne nañ génn fi ñoom ñi leen nañ génn ñoom ñëpp bu ko defee aj Makka am na ñetti xeeti aj yu ñuy aj am na lu ñuy wax ifraat am lu ñuy wax tamattu am lu ñuy wax xiraan ñetti xeet yu tamattu moom mooy nga njëkk a umra ginnaaw ba nga yawiku maanaam mel ne maanaam nekkoo ci aj rek def di dund comme ku nekkul ci aj ba aj jot nga aj sa aju bopp xiraan nag mooy nga boole aj ak umra bu ko defee nag fi mu ne nii moom comme fu mel ni Arabie Saoudite ku fa dem seen téere yeeg li ñu bind lépp dañuy wax ne tamattu moo gën ñoom loolu la ñuy wax ndax tamattu faw nga rey am hadiyu moo xiraan faw nga rey hadiyu
hadi yi moom mooy ñoom ñoo la koy jaay nga rey ko ginnaaw bi nag daa mel dañ koy seetlewaat ci adduna bi waaye nag ci ngirum Malik dañuy jàpp ne ifraat moo gën ifraat lañ jàpp ne moo gën ci xeeti aj yi te loolu moo gën a wér itam ndax yonente bi alayhi salaatu wa salaam ifraat rek la def yenn aj gi mu aj ifraat la def ginnaaw bi itam Seydina Abu Bakar ifraat la def ci aj yim aj yëpp Seydina Omar itam wax nañ ne ci xilaafaam aj na lu mat fukki yoon waaye ifraat la def ginnaaw bi itam Seydina Ousmane aj na fukki yoon ak ñaar te ifraat la def kon xulafaw yëpp ifraat lañ doon def daanaka ifraat moo gën a wér ndax moom la yonente bi alayhi salaatu wa salaam def ifraat nag du am hadiyu mooy doo rey dara waaye fi ne nii boo demee ci téere yëpp dañ koy soppi wax ne tamaton moo gën fekk tamaton moom ñoom am na yeneen i wax yuñ ci wax waaye li gën a wér daal mooy la yonente bi defoon bu fekkee sunna rek loolu moom moo gën a wér moo tax ci ngirum Malik moom ifraat moo ci gën a moo ci gën ifraat nag du am deret doo tuur deret mooy doo rey am hadiyu loolu moo tax mu gën a mat ndax deret ji wala li ngay hadiyu yi boo koy rey mooy bu dee hadiyu nag day wuteeg tabaski mu daa mel ne gileem moo ci gën ginnaaw ba nag ginnaaw bi xar ak bëy doo ko ñëw bu dee tabaski nag moom xam nga xar ak bëy ñoom ñoo jiitu xar mooy jiitu ginnaaw ba bëy ginnaaw ba nga doog a dem ci nag ginnaaw doog a dem ci gileem léegi hadiyu moom ngay rey nag moom daa am lu wàññi ko daa am lu matut ci aj gi mu nga di ko rey nag ngir mottale ko ngir tax ay aj gi gën a mat ifraat nag loolu amu ci moom xam loolu day mel ne kon mu gën a mat waaw bu dee tamaton moom daa gën a neex ndax ifraat dafa metti ndax fi ne bu dee lu mel ne Sénégal yi ñoom bu ñu aji Madina lañu jëkke bu ñu fa demee foofu la ñuy armale Dul Xulayfa yaakaar na foofu la waa Madina armale mooy boo génnee Madina tuuti rek bu ko defee daru tabaski léeg-léeg la ñuy wuti màkk nga xam ne fukki fan yëpp da nga koy des ak sa armal doo sangu doo dara du la féete kaw ni ci sa bopp di la keral doo teeñu yooyu yëpp yi ñu ne aay yëpp nga xam da nga koy far da nga koy bàyyi kon nag moo tax mu metti armal gi moom da nga koy wéyal bu dee tamaton nag moom boo àggee Madina boo àggee màkk da ngay def sa umra rek wër kaaba gi dégg nga am kii daal di yabe ko daal di delluwaat ci nag na nga mekkoon na nga neloon moom di sangu di sol say mbubb def kii ba aj jot muy juróom-ñetteelu fan ba bañ àgg ci nga doog a dem dégg nga almalaat ngir def sa aj daa gën a neex daal te it faaw nga rey hadiyu moo tax ñoom xëy na ñu koy jiital waaye nag li gën a wér mooy ifraat moom moo gën a wér ci xeet aj yi bu ko defee ma jaar ci aj rek ci gàttal xam nga téere yi am na détails yu gudd yuñ ci def waaye aj fi ne lu xaw a yomb la dëgg-dëgg yomb gi mooy daa mel ñeenti farata la am mooy armal gi ak wër kaaba tawaaful ifaada ak taxaw arafa bu ci topp dox Safa ak Marwa loolu ci farata yi la bokk ah sëñ bi lim na ko ci ca tasawudu shixaar mi ngoog yaakaar naa ñeent yooyu rek la waaw taxaw arafa ak dox Safa ak Marwa ci la bokk waaw dox Safa ak Marwa ci la bokk ak armal gi ak tawaaful ifaada yooyu rek mooy farata yi léegi nag ihram bu ñu ko waxee mooy yéene ji ngay def am na nag ay sunna yuñ ci yu mu àndal mu ñeenti sunna comme ni ko sëñ bi waxee ca tasawudu shixaar ak yeneen téere yëpp te subaan ak yeneen waaye li tax ma ne lu yomb la mooy moom li ci am solo moom bëriwut sax ay wuute fi ne ci ngir yi liñ ci wuute bëriwut ndax yonte bi da ko def te lépp ci aju yonte boobu lañ ko jànge te mooy la ci ëpp solo mooy yéene mooy li ñuy wax armal boole koog di wax labbayka ba keroog dégg nga ngay dem arafa labbayka yi du dog bu ko defee boo xasee armal nag mooy bu dee waa Sénégal ñoom dañuy dem jawal Madina al Munawwara buñ fa nekkee ay fan
doog faa jóge dem Makka bu ñu dem nag bu ñuy génn dëkk ba nag wow la ñu armal suñu armalee nag di wax labbayka ba àgg Makka bu ñu àggee Makka def li ñuy wax tawaaful xudóom saa yu ñu koy wër juróom-ñaari yoon rek lañ koy wër da ngay tàmbalee ci fi ñëw alxajarul aswad xajarul aswad benn doj bu ñuul la woo xam ni moom ngay gis nit ñi di ko jéem a foon fu naqaree foon la nag ibnu abbas moom danaa def bu ñëwee ba tolloog doj bi rek wax allahu akbar daal di foon ci loxoom dem Abdullah ibnu Umar nag moom wax nañ ne dana fexe ba foon ko moom ak li muy raj lu métti métti te faaw mu foon ko moo tax nga dégg ñuy waxe Sadaid ibnu Umar ak Ruxas ibnu Abbas am na ibnu Abbas moom diineem dafa yomba moom amul lépp lu jafe daal mu bàyyi ko lu Seydina Abdullah ibnu Umar nag moom da cay ne maanaam da diineem daa tar ndax da koy bëgg lu ne da koy bëgg a def na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam defe woon su ko defee boo wëree kaaba gi muy tawaaful xudóom boobu ginnaaw ba nga julli ñaar rakka daal dem dox safa ak marwa moom it juróom-ñaari yoon da koy def da ngay dem tàmbalee safa ca kaw safa ngay taxaw jóge fa dem marwa mu du yoon nga del si waat loolu boo ko defee juróom-ñaari yoon dégg nga ginnaaw ba nag nga dugg biir màkk nag fa nga dal nga nekk fa di julli si ci aram bi rek xaram bi di fa julli si ba keroog bisu juróom-ñetteel foofu la aj di tàmbalee dëgg rek bisu juróom-ñetti fan ci weeru tabaski mooy li ñuy wax yow mu tarwiya nag foofa la ñuy demee fa ñuy wax minan soriwut ak màkk foofu bu ñu fa demee dañuy fex ba jullee ji fa tisbaar ñu fa jullee tisbaar daal fay fanaan nag bu ñu xëyee suba ci bisu juróom-ñeenteel bi muy bisu yawmu arafa dañuy dem arafa bu ñu demee arafa ñu taxaw fa yendu fa di defi ñaan dañ fay boole nag tisbaar ak takkusaan ba timis bu timisee nag wala bu jant bi sooyee rek ñu jógee arafa dem musdalifa foofu dañuy fanaan bu ko defee musdalifa bu ñu demee foofu lañuy boole ñoom it timis ak gee bu ko defee itam bu ñu xëyee suba ci bisu fukkeel bi rek fukkeel nga xam ne mooy bisu tabaski ci la ñuy delluwaat minan bu ñu demee daal di sànni li ñuy wax jamratul aqaba ay ñeenti jamra la yoo xam ni ak bërëb la rek boo xam ne dañ ko tabax nii rek lu mel ni ak ponk de wërale ko miir bu rëy boo xam ne da ngay fexe ba yor say xeer rek xeer yi fële nga koy fore ca Musdalifa foofu lañ koy fore bu ñëwee sànni juróom-ñaar yëpp am na ñoo xam nag day ñëw yor ponkale xeer yoo xam ne mën nañoo gaañ nit ñi waaye xeer yi moom xasa mooy xeer wu tuuti rek yooyu ngay sànni boo fexe ba mu dugg ci rek baax na même bu duggutit sa yéene àgg na bu ko defee boo sànnee jamra aqaba dafa am jamra yi dafa am bu njëkk ak bu ñaar ak bu ñetteel bu aqaba locc sama hadiyu bu fekkee da nga defoon tamattu wala xiraan wala nga def leneen luy waral nga war a génne hadiyu su ko defee nag watu wala nga jàmp foofee nag daanaka la sa aj jeexe fi ne nga xam ne daanaka liñ la xaraamaloon lépp day dagan ci yow ba mu des bu dee nit ko am ànd ak soxnaam booloog moom du ko sañ wala rëbb yooyu dañ koy aaye ndax loolu taxallul al asgar lañ ko tuddee yow ku bu ndaw la su ko defee nag soo sànnee jamra aqaba moom ci bisu fukkeel bi ci suba gi rek ba jemp wala nga watu da ngay dal di jaw di màkk diggante foofu màkk benn la boo demee màkk nga def dañuy wax tawaaful ifaada moom ponk la moom it juróom-ñaari yoon nga koy wër kaaba gi julli ñaar rakka foofee nag daanaka mooy at taxallul akbar mooy sa aj moom jeena liñ la xaraamaloon lépp léegi may nañ la ko waaw lii la xaraamoon lépp léegi dagan na su ko defee nag bis boobu nag mën ngaa demaat bu dee Sénégal yi dañuy dem seen dal sangu dégg nga ndax boo gannaaw ba nuyoo sangu ñu sangoo dallu ba ngoon ñu dellu minan fanaan fa ñetti fan yi topp ci bisu tabaski lañ fay ne saa yu ñu xëyee nag dem sànni ñetti jamra yëpp ñetti jamra bu njëkk bi ak bi ci topp ak bi ci digg bi ak ba ca bu mujj ba ñetti jamra yëpp la ñuy sànni bis bu ne loolu yi daanaka mën nañ ne mooy aj bu la neexee nga sànni nga def ñaari fan rek bañ a def ñetteel fan ba bu la neexee nag nga boole ñetti fan yi su ko defee nag boo amee ñetti fan minan bis bu set nga xëy bu yoree rek nga dem sànni ñetti jamra bu ci ne nga sànni fa juróom-ñaari doj yu ndaw
bu ñetti fan yi jeexee nag aj gi yëpp jeex na da ngay delluwaat Màkka toog fa ba ñibbi jot nga dem def dañuy wax tawaaful wadaa mooy wër kaaba gi wëruk tàggu ko aj moo tax lu simple la lu yomb la maanaam juróom-ñetti fan ci weeru tabaski foofu ngay tàmbalee dem Minan yendu ko fa juróom-ñeenteelu fan ba muy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski muy bisu arafa nga dem yendu arafa fanaani Musdalifa boo xëyee ñëwaat Minan sànni jamra aqaba bi daal di dégg nga watu del dem Màkk tawaaful ifaada mbir ma jeex bu ko dee na nga dellu si waat Minan am fa ñetti fan yoo xam ne bi se da nga dem sànni ñetti jamra yi rek teewul nag lii ma wax nii moom bari na yeneen détails yu bari yoo xam ne mi ngi ci téere yi boo koy jàng dañ la ko day gën a compliqué kon loolu mooy gàttaluk aj Màkka bu ko defee nag ci Masaalikul Jinaan leeral na fa yu am solo ci ñi nga xam ne dañuy aj mooy ñoom dañoo war a fexe ba seen yéene yàlla kese tax waaw yàlla kese tax waaw mooy nit ki aji waru koo def ci alal joo xam ni léwut ndax sunu borom moom allahu tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban waaw sunu borom lu baax rek ak lu teey ak lu lew lay nangu waaye loo xam ne léwut yàlla du ko nangu waaw moo tax kon kii aji dafa war a fexe ba mu def ko ci ngëm yàlla ak sellal te yàlla rekk tax fu mel ne nun suñ réew yi ak réew yu bari aj Màkka dafa nekk mbirum dafa nekk daraja la mujj ne joo xam ni am na ñoo xam ni baatu alaaji bi nga xam ne moom la ñu wax ku aji nga xam ne moom la ñu wax alaaji nangam alaaji diw am na ñoo xam ne sax boo leen ko waxul dañ lay mereloo ndax alaaji moom dafa rëy ci ñoom donte léegi nag gën naa woyof bu njëkk la ko mag ñi gënoon a fonk alaaji diw nangam la waaye moom aj dal li tax yàlla nangu ko mooy nga def ko te yàlla kese tax dara bañ ceeki même ñi nga xam dañuy dem sax ngir jaay fa ay mel na jigéen ñu bari fi ne aj at mën nañu aj am na jigéen ñoo xam ne fi ne am dañu am lu mat ñaar fukki at yoo xam ne at mën nañu dem ndax dañ fay jaay fi ne ujaaj yi li ñuy lekk fi ne jigéen ñooñu ñoo leen koy jaay dañ ko yokk nag palaatub ceeb ñetti téeméer daanaka lañ la ko jaayee bu loolu lekk naar yi moo fa am te lekk naar yi xam nga du neex maanaam ñu bari duñ ko kii waaw moo tax moom ñooñu it ba tey xëy na buñ ko ci yéenewaale ci fiq mën nañoo am aj waaye li gën daal mooy booy dem bu la dara yóbbu lu mooy aj Màkka kese te bañ caa boole leneen bañ caa yéenewaale leneen te nga fexe ba alal ji nga koy defee mu lew waaw li waykat bi wax ne ida xajajta bi maalin asluhu danasu fa ma xajajta walakin xajjatil iiru mooy su fekkee ne yow da nga aji Màkka te fekk alal ji nga ko defee léwut yow ajoo maanaam bu dee da ngaa war ci gileem gi nga war rek moo aji ak bagage yi nga yor da ngaa doxantu rek tukki nga def la yaqbalu llahu illa kulla tayibatin ma kullu man xajja baytallahi mabruru yàlla lu baax rek ak lu teey ak lu lew lay nangu lu lewut moom yàlla du ko nangu mukk moo tax du jegee ne ku aji rek nee na wax labbayka ñu ne ko laa labbayka waaw wala sax dayk am na xadis bu wax lool mooy nit dana ñëw wax labbayka ñu ne ko déet yow sànniwaat ko comme ni nga xam ne nit ki dana julli buñ noppee suñu borom ne su yonente bi nee na ñu taxañ julli gi sànniwaat ko malayka yi dañ ko sànni ndax moom julli wut waaw julli moom bu fekkee ne sa xel nekku ci wala boog ni nga koy defee yàlla taxut loolu lépp day tax yàlla du ko nangu moo tax nag sëñ bi ca Masaalikul Jinaan mu wax ne ba lim na fa ñoo xam ne dañoo waru ñu bare bari ay xeet ñoo xam ne ci jihaad lañ waru ñoo xam ne ci joxe alal lañ waru ñoo xam ni ci wàllu tasawuf ak ay sëriñ ak yooyu ci lañ waru ak ñoo xam ne itam ci xeeti jaamu yàlla yi lañ waru suñu wax na ci yu bari wax ne wa ba'duhum bi xajji baytillahi qad ghurra wa huwa ghayru di intibaahi yaxudu maal almuslimin aljaayi min alsalatini dawi ictidaayi
taraahu daa takarruri sa'yi ila abwaabihim taaliba zaadin jazura wa yatazawwadu ila albayt alxaram fi xajjihi dalika bilmaali alxaram wa rubbama yafuutuhu liltaabi fardun fa saara maailan lilatabi wa xaytuma rajaca yafxaru bihi ala alquruni aljaalisina intabihi wa yaxsibanna kasrata alataaya gadan wala yaxwi siwa alrazaya wa laysa yadri annahu law jalasa muallaqa alqalbi la kaana anfasa. loolu sëñ bi wax mooy am na ñoo xam ne dañoo waru te leen war aj màkk la ci lañ waroo mooy dañuy dem alal moom yiñ mën a aje moom fu ne dañ koy wutee léeg-léeg ñu dem ci buur yi mel ne fii nii gis nga président bi ak état bi at mu ne dañuy génne ay billet màkk yoo xam ne dañ ko joxe am na ñoo xam ne billet màkk yooyu lu ne la leen di jaral fu ñu mën a lijjantee ba am ci billet rek danañ ko def waaw bu ko defee nag ngir mën a aji rek moo tax sëñ bi ne taraahu daa takarruri sa'yi ila abwaabihim maanaam buntu bu ne dana ko fëgg directeur bu ne commission bi ñoo ko yor waxtu wu ne dana leen ne salaamaaleykum su ko defee ngir mën a am rek ci biir yi wala ngir ñu boole ko ci commission bi surtout maanaam li ñuy wax ñi nga xam ne ñooy bijjanti ñiy aji mooy ñi ñu tuddee am nañu leen tuddee mooy commission bi dafa am ay gars yu ñuy jël lu xaw jege téeméer nit ak nangam wala lu ko yaakaar naa yokk nañ ko sax ñoo xam ne ñoom mu fàtte nañ ko tuddee waaye ñoom ñooy bijjanti ak di leeral ñi aji seen mbiri aj ak lañ jaaxle di leen dim waaye ñooñu am na ñoo xam ne moom buñ demee bañ jox leen badge yi ñu takk badge yi dañ ko jël def seen poche bu ko defee moom nga xam ne moom daar duñ ko lijjant lu mooy seen bopp xoragu la waaw nga xam ne yow bis boo jógee fii Sénégal moom keroog ngay noppee takk badge ndax dañ leen defal badge yoo xam ne wala mbubb leen at yi sax yaakaar naa ay mbubb lañ leen defal yoo xam ni képp ku aajowoo dara boo leen gisee mën nga ñoom nga koy def la waaye ñoom dañuy jël mbubb yeeg yëpp denc fële bu ko dee nag moom nekk seen bopp ba aj gi jàll te loolu am na ñoo xam ne at mu ne ñu dem ci ñoom am na ñoo xam ne dañu ajali seen bàyyi seen maam bu ko dee ñu leen tagg fii yow bi set maanaam kii day aj màkk fekk yow li nga def léwut parce que yow dañ laa liggéeyloo jël la di la fay liñ la def loo defoo ko ba aj gi jeex moo tax yooyu yëpp sëñ bi wax na ñooñu mooy ñi waru ci mbirum aj la ci gën a doy waar mooy li mu wax ne wa rubbama yafuutuhu li temps bi fardun léeg-léeg mbiri aj màkk yooyu day gis ku ci kër yi ak di lijjanti ba farata yi lu mel ne tey julli yi sax duñ ko def wala boog ñu faat julli waxtu julli jot duñ ko julli ngir lijjanti rek mbirum aj te loolu maanaam genn julli rek bu la naree faat ci yoon wi dem ak dikk dañuy wax ne aj gi wàcc na la ba ëllëg maanaam julli moo gën a foor aj màkk waaye nit ñi nag ginnaaw xaalis da cee ne ak dugg ci avion yi dem dikk moo tax léeg-léeg moom julli gi maanaam aj màkk moo leen di gënal su ko dee sëñ bi teg ci ne ñooñu buñ ñëwee ñooñu nga xam ne yow waru ci mbirum aj buñ ñëwee li ci gën a doy waar mooy dañuy ñëw di ko ndamoo waxit suma rajaa yafxaru bihi alal quruunil jaalisiina bi bu ñëwee dañ koy ndamoo wala ne aj dañ màkk te fekk aj màkk moom mook julli rek soriwuñ julli fii ba noppi nag noppi di ko ndamoo xam nga kenn du ko def moom ndax julli moom dafa bari tey itam ginnaaw bis da nga ko def juróom yoon wala koo gis kenn ku koy ndamoo waaye aj màkka mook julli ñoo yem ci loolu maanaam def ko ak jaamu yàlla guñ la sant nga def ko loolu amul dara lu ci ne dégg nga lu mu la war a dolli waaw kooku nag sëñ bi da wax ne mën naa jàpp ne ëllëg yàlla dana ko ci fay dara te fekk moom laa yaxwi si war rasaaya ay musiba ak ay mbugal dégg nga rek la ko yàlla xaaree ëllëg du ci am dara waaw ndax bu fekkoon toog na sëñ bi da cee teg ne bu fekkoon toog na te xelam nekk ci yàlla ak cofeel gu mu am ci dégg nga am bërëb yooyee loolu moo gënoon ci moom fi ne bari na ñoo xam ne aji wuñ te ñooy ëpp yool fi ne ñu aji fi ne maanaam suñu borom wa tahir baytiya li taifina maanaam suñu borom da ko askan ci boobu wax ne sama néeg la dégg nga moo tax xol yi jublu ko ndax
nit ñi itam yàlla dafa askan ruux yi nekk seen ci ñoom yàlla da ko askan ci boobu wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi maa ruuxu suñu borom moo nekk ci moo tax ruux yi dañuy bëgg bërëb boobee dañ koy sopp da leen di neex waaye nag ñi nga xam ne nag ñoo yëg loolu di ci am cofeel goog yi ñooñu buñ aji wut itam fi ne leer rek ñooy ëpp fuufu tuyaaba ñi nga xam ne ñoo aji rawatina yonente bi wax na nit ki bu jullee suba toog di tudd yàlla ba jant bi fenk dana ci am yoolu dégg nga xajj ak umra gu mat sëkk ñetti yoon la ko baamu kon loolu day mel ne moo ëpp solo yooyu aj makka daal mi ngoog léeg-léeg itam nit ñi alal yi ñuy aje makka day am lu ko gën a farata ci ñoom parce que day am ñoo xam ne tey dañuy dëkk ak jàmbu loru am na waa ju baax ji ma mas a dégg ñu net li ca Saam ca Dimashq day waa ju baax yoo xam ni dafa doon dajale at mu ne ndax mag ñi bu njëkk noonu lañ daa def dañ daa dajale di ngir aji at mu ne dañuy wut condamné boo xam ni lu ñu am rek bu ñu génnee seen dépense la ci des ñu teg ko fa ngir bëgg saa yu matee luñ mën a aji ñu aji ci ko te bu njëkk mag ñi dañ ko daa dox fi ne Cheikh Omarul Fouti yi waaye yaakaar naa fanweeri at moom dem ak dikkam loolu la aj gi ba muy aji ñaar fukki moom mat na ñaar fukki at ak juróom wala fanweer dañuy wax ne moom la aji dem ak dikk bi wax dañ ko daa dox da ngay dox ba àgg ci réew yi di ko dox ba àgg rek waaw moo tax at yu bari am na ñoo xam ne ci yoon wi lañ daa faatoo léegi moom aj Makka yomb na waaye léegi la gën a jafe nit yàlla yàgg na ñoo xam ne am na ñett yoo xam ne mujjug jamono mooy gën a yomb waaye itam ñette jariñu néew lay doon mooy aj Makka day mujjug jamono day mujj yomb te ginnaaw Cheikh Omar Fouti yi masalan ñaar fukki at ak nangam la aji aw yoonam te nun mën nga ko def ci ñaari fan ñett léegi am na ñoo xam ne ñetti fan lañuy aj daanaka ñi am mooy ni dëgg-dëgg ñi ko amut itam gën jaa ëpp weer moom waaw kon aj ma gën a yomb ne ko noon xam-xam it dañuy wax ne mujjug jamono ci lay gën a yomb fi ne xam-xam léegi la gën a yomb téere yi ñu daa jàng fii di ko jàngi fu sore léegi lépp mën nga ko am ci ab kale bu ndaw waaye fi ne yër ko ak xool ko moo lay tax wilaaya yi itam dañuy wax ne mujjug jamono lay gën a yomb ñett yooyu la nit yàlla yàgg nañ ko wax dañuy wax ne aj màkk mujjug jamono day gën a yomb xam-xam mujjug jamono day gën a bari gën a tasaaru gën a yomba am dégg nga wilaaya noonu ndax jamono yi day gën a jafee jëf day am bu njëkk da nga gis nit yàlla yoo xam ne daa du ko xalwoo ñaar fukki at ak nangam ko mën a Cheikh Abdul Xaadir Jilaani yaakaar naa ñaar fukki at def na ko xalwa boo xam ni génnut di def ay tudd yàlla ku mel ni abu Yazid Bustami nga xam ne juróom-ñaari at yoo xam ne da ko dugg xalwa te taxul mu am buntu daal ci suñu borom te war a ko taal bi mu tàmbalee jàmbat suñu borom ne ko sa bakkan xalli nafsaka wa taal mooy bakkan bi ci moom nga àndal moo tax mënoo ko am dara da ngay jël bakkan bi teg ko fële doo ko agsi nag mi nga ko wilaaya nag kon ci mujjug jamono lay gën a yomb waaye jëf mooy jafe jëf lu sell ak xudóor fi ne li gën a nga xam ne moom li nga xam ne moom mënut a ñàkk ci tudd yàlla muy teewlu te teewlu moom fi ne moom daanaka fi ne kenn mëntu ko am waaw ngir yu yees yi xew ni ay WhatsApp ak yooyu moom sëñ moo fi jëlee li ñuy wax xudóor moom loolu la ko jëlee teewlu loolu la ko fi jëlee yàlla mosal ci yooyu te moom amul pexe moom pexe bëriwu ci bopp waaw kon aj Màkka moom day gën a yomb waaye def ko defin wu wér wu sell te yàlla rek tax day gën di jafe waaw waa ju baax jooju ma doon wax ni moom da doon def condamné boo xam ni da koy dajale ngir bëgg bu matee rek mu aji ci Makka yàlla dogal nag ba mu demee ba aj gi jub si mu mat nag nga xam ne ren la bëgg aji genn guddi mu tëdd rek ci guddi gi rek ñi ñu dëkkal
ñu dégg yàpp wu ñu togg woo xam daal xet gi mi ngi leen di xeeñ. xam nga yàpp moom bu ñu koy togg moom kenn mënu ko nëbb. moo tax yonent bi daa wax ne bu fekkee da ngay defar xéwal yu mel noonu ndax xéwal yooyu yombutoon léegi xaw a yomb bu njëkk dañu am at te daanaka yàpp wala tabaski ba tabaski lañ ko daa xewlu. moo tax yonent bi daa wax ne boo ko toggee da ngay defar ñeex mu baree bari ngir nga mën cee may ñi nga dëkkal ndax xet gi di leen xeeñ te mësuñu ci loolu baaxul. moom nag mu toog ci këram nag ay maanaam gis yàpp di xeeñ ci dëkkandoo yi te dëkkandoo yi boobu seen soxna la soo xam ni borom këram daa faatu mu bàyyi ko ak i xalem. léegi nag ñoom nag ñoo nag fekk am nay fan moom yoo xam ni maanaam dañuy waa kër gi dañuy togg añ dañuy togg aw yàpp. benn bis nag mu xëy nag di wax ak soxna si nga xam ne mooy borom kër gi ne ko yéen moom nun li ñu def maanaam léeg-léeg nu kii leen te yéen fan yëpp yéen ngi togg yàpp fu ngeen jëlee xewal. soxna si lu ngu koo leeral fu mu ko jëlee ba mu ko sonalee ba sonal nag soxna si xamal ko ne ko sama xale yi ñoom ñoo dégg maanaam dañoo am ay fan yoo xam ne lekkuñu dara dañoo gëj a xewlu maanaam amuñu luñ lekk dal bi ma jaaxlee ba jaaxle awma fenn fu ma kii ma gis xar moo xam ne dafa faatu bañ sànni ko ci sën ba ma dem fa ndànk ci guddi gi fexe ba dagg ci yàpp moom lay togg fan yëpp ndax awma pexe. góor gi nag yedd boom ne moom yow maanaam gis ne moom mi ngi fii ci wetu soxna si lor bay dem di lekk medd te moom jëpp ci loolu yedd ko tax mu dem jël condamné ba mu condamné woon ñëw jox lépp soxna si bàyyi aj gi naa ne at moomu ajut waaw lam dajale woon lépp ngi nar ko aje mu jox ko. yàlla def nag ci aj googa kenn ci nit yàlla yi tur wi laa jàppatul dafa tëdd dafa aj màkka ba bisu arafa ci guddi mu gis wala mu dégg malaayika yoo xam ne dañuy wax ne ren de ñi nangu seen aj bariwut waaw 2 ak 3 daal lañ fi nangu seen aj. am menn malaayika ginnaaw ba nag mu déggaat menn malaayika mu ne fi ne ren de nangu nañ yàlla far na nangu aju gaa yépp ngir jëfi waajoo yi nga xam ne ab iskaafi la mooy ay dàll la doon defar ca Dimask tur bi lay fàtte ab iskaafi la mooy day liggéey ci ay dàll lay defar rek dàll yu yàq moom lay defaral ñi nga xam ne ñoo maanaam sa dàll yàqu bu ñëwee mu defaral la xeetu uude la woon waaw. léegi nag malayka yi bu mu déggee loolu nag ne malayka yi wax nañ ne ren ay yàlla mujj na nongu aji ñëpp ci barkeb góor googu nga xam ne moo nekk Dimask def loolee ak soxna sa te ñëwul sax moom aji moom it mu jóge fa jaar Dimask ba mu fa jaaree waaleykum salaam ba mu fa jaaree ci la laaj góor gi ba góor gi nettali ko lii xew. kon li ma bëgg a wax mooy nit ki nga xam ne day aji itam war naa xool këram mbaa li ko fa war lépp matal na ko ba feeg muy dem ba delsi mbaa waa këram duñ fi aaji wala ko bu loolu lépp matee nag mu doog a dem aji. dëkkandoo yi nag mënoo matal ñëpp waaye sa kem kattan daal li la yàlla jox leen ci jàppale baax na. bu ko defee buntu bi ci topp dama xamul boo xam dana ci xajam déet mooy as cheikhul xadim wal xaj mooy diggante sëriñ bi ak xaj. wax ne limaada lam yuaddi cheikhul xadim faridat al xaj wa sunnat al umra sualun yatakarraru fi kulli munasabat wa qad istantaja al baadu ictibatan bi sababi al jahli aw sui niya min adami adaa'i cheikh al xadim li hadihi al shaira al islamia li anna al muridiyata la tucti ahamiyatan lil xaj ila awali baytin wudia bi bakkata wa anna al muridina yaxujuna badalan minha ila tuuba xaytu yujadu darixu cheikh al mubarak. mooy dafa am laaj boo xam ne day taxaw waxtu ne mooy lu tax sëriñ bi moom ajiwul màkk moom Sëriñ Tuubaa ni mu bëgg yonente bi ak alayhi salaatu wasalaam ni mu fonke lislaam ak nga xam ne mbiri diine yi ak farata yi lu ci ne nam ko daa defee di ko def ci anam nga ko yàlla gën a bëggee. bu dee julli moom fu waxtu wi jote rek moom day bàyyi lépp julli dawut julli mësta julli sax ci digg waxtu wala ci mujjug waxtu wi loolu mësu ko def mësu la sax tiim moom sëriñ bi lu may benn yoon
te bu ci ne te bi mu amee ndox fay na ko. léegi lu tax sëñ moom ajiwut Màkka loolu laaj la boo xam ni laaj bu yitteel la boo xam ni rawatina ñi nga xam ne duñ ay murit yàgg nañ ko laaj li ñuy wax ci sëñ bi daal ak diggam ak yonente bi ak ni mu ko bëggee lu tee mu aji foofu bu fekkoon laaj bi dañ koy laaj rek bàyyi noonu ngir ba keneen am tontu mu baax waaye day am ñoo xam ni dañ cay jaare génn ñoom seen tontul bopp daal ne daal murit yi ci boppam dañoo fëngul aj xam ne ñoo xam loolu la ñu wax murit yi moom aj du seen mbir waaw daal ne ñoom Tuubaa la ñuy aje loolu am na bindkat sax yu bind ci loolu wax ne murit yi ñoom Tuubaa la ñuy aji gis nañ sax télé lu mel ne Al Jazeera mas na fee def reportage boo xam ni loolu la ci wax dafa wax ne fii moom dañu maanaam màggal Tuubaa ñoom aj lañ ko tudde boppam waaw loolu lépp nag ay laaj la yoo xam ne aaja na tontu sëñ bi nag indi na ci tontu yoo xam ne ci ñetti mbir la ko tënk ñetti tontu yoo xam ne bu ci ne doy na sëkk tontu waaw mu teg ci ne wax yu mel noonu nga xam ne moom wérul ci képp koo xam ne xam nga wala nga gëstu maanaam murit yi funguñu aj wala aj bokkul ci mbirum murit loolu moom ku xam dara wala nga gëstu dara ci mbirum sëñ moom da nga xam ne wax la ju xam ne wérul daal waaye teewul am na ñoo xam ne dañ koy wax ba léegi ak di ko bind ak léegi loolu ngir tontu ko lu yomb la mooy lii ci sëñ bi wax rek ci aj lii ci sëñ bi wax ci aj bay di ñu fi indi rek mën naa tontu loolu waaw mën naa tontu loolu waaye teewul moom mu indi ci ñetti xeeti tontu beneen itam mooy loolu bay di sëñ bi wax ak li sëñ bi bind ci aj rek te mu bari lool ci téere yi mu bind yëpp boo demee tasawudu Shixaar am na ci bunt tasawudu Shubbaan am na ci bunt mi ngoog Masaalikul Jinaan wax na ci lu baree bari ak yeneen yoo xam ne lu ci ne wax na ci lu baree bari waaye loolu mën na koo tontu mais ginnaaw sëñ bi bind na ko dëgëral ko wax farata yi wax sunna yi wane ne lu war la farata la dégg nga loolu mën naa tontu ne kon murit yi sëñ bi moom fonkoon na aj te boole woon na ko ci itam ne ko noonu itam at mu ne mbooloo murit danañ aji loolu ba tey mën naa tontu wax jooju ginnaaw murit yi ci jamono sëñ ba léegi ñu ngi aji moom sëñ Tuubaa yéene woon naa aj naa ci ñëw léegi ci li sëñ bi tontu waaye bi mu fi jógee sëñ Fallu ci at ma ca topp rek moom maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso dem nañ aji boobaak léegi nag dëkkul ay waa doomi sëñ Tuubaa sëñ Abdou Xaadir bu dee ci taalibe murid yi itam at mu ne daanaka ñooy fees aj commission bi yore wàllu aj sax am na ci ginnaaw at moo xam ni kii ko yor ab taalibe la woon donte nag commission moom daa mel ne moo xamul loolu fu mu jógee daa mel ne tubaab yi ñoo ko taxawaloon commission bi saytu mbiru aj tubaab yi ñoo ko taxawaloon dañoo wax ne ñoom dañoo seetlu ne mboolem ñi leen indil jafe-jafe ak di wax ay jihaad yëpp dañoo aji Makka ay Cheikh Omar Foutiyou ak yaakaar naa Mabou Diakhou xuma aji na am déet waaye mboolem ñi leen indil jafe-jafe ñu ci bari dañoo aji moo taxoon ñu taxawal commission pèlerinage bi ngir képp kuy aji foofu ngay dem ñu bind la xool say këyit boole leen ak gaa yoo xam ne bu ñu demee lu ñu fay def ñu xam ko loolu nag ginnaaw bi moom ba léegi si daa mel ne murit du ko jiite moom benn yoon la ko ab murit mas a jiite loolu nag moo xamul état bi moo ko jublu wala jubluwu ko ci jamono Abdoulaye Wade daal moom indi na koo xam ne murit la mu jiite kii boobu boo léegi nag ba Sénégal di Sénégal ba léegi keneen mosu koo jiite moom di murit waaye teewul moom murit yi moom ñooy fees aj gi moom ñoo koy fees bu ko defee loolu ab tontu la ci teewul nag sëñ bi indi ñetti mbir yoo xam ne bu ci ne mën naa tontu lu am solo la mën naa ci bi ci njëkk dama yaakaar ne bu ma ko tàmbalee buñ ko tàmbalee du jeex moo tax yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu bi di ñëw ñu indi tontu yi nga xam ne moom la sëñ bi indi ci lan moo tax sëñ bi ajiwut ak ndax murid yi dañoo fonkul aj ma jeexal rek wax ne li ñuy wax ne Tuubaa lañu aje moom loolu mu amul ci islaam yaakaar naa li ko indi weesuwul ne ci français làkku français baatub xajj da cay tekki siyaara
ziyaara ruuxiya ak xaj. bu dee ci arab dafa am ñaari baat yoo xam ne bokkuñu. xaj buñ ko waxee màkka rek lañ ko defee waaye ziyaara ruuxiya nag moom fu ne lañ ko def. bu dee nag ci français amul ñaari baat yooyu moom benn baat rek la am lu pèlerinage te moom ni mu koy waxee ca màkka noonu la koy waxee ci dëkki siyaar yi. léegi nag li njëkk a bind ci màggal yeeg yooyu baat boobu la ñuy jëfandikoo ñi koy tarjama nag di ko traduire ñoom ñoo jël baat boobu rek traduire ko niñ ko gisee mooy xaj te fekk aj ak loolu bokkuñu. tubaab ku ne xam ne noonu demuñu fa ngir aj Makka sant yàlla la ñuy def. sëñ bi ba mu koy woote loolu la wax koo xam ni sama mbég sa mbéga bu bis bi ñëwee nga di ma ci sant la yàlla. kon bisu sant yàlla la boo xam ni dañ fay dem ngir sant yàlla ci xéewal yi mu defal sëriñ bi te defal na ko ñun ñëpp waaw loolu nag moo waral màggal Tuubaa loolu rekk la. kon loolu jotuwut ak dara mbiri aj waaw ñu bari bu ñu demee Tuubaa sax duñ fa def benn dañuy wax tuquus. xam nga aj Makka dafa am da ngay dem ca Kaaba ga di wër Kaaba gi dem dox Safa ak Marwa dem Arafa dem Minan ak Musdalifa yooyu yëpp fi ne amul lenn lu ñu Tuubaa. am na ñoo xam ne bu ñu demee màggal Tuubaa sax duñ dem siyaare sax dégg nga jumaa ja kër gañ dal la ñuy dem nekk fa di xewlu ba màggal gi jeex ñu dellu ñibbi waaw. kon ñoom amul benn li ñuy wax ay tuquus yu ñu fay def wala ay ibaadaat ak yooyu yu ñu ko jagleel amu ci waaw. jàng kamil loolu xalifa yi ñoo ko ci dugal. xalifa yi murid yi Cheikh Abdoulaye yaakaar naa ci la tàmbalee moo waxoon ne bu màggal gi jubsee moom soo yemalu koon ci bisu màggal waaye bu jubsee kenn ku ne na jàng ñaari kamil murid bu ne ak ko man rek na jàng ñaari kamil benn bu yéene mu def ko addiya yonente bi alayhi salaam benn mu def ko addiya sëriñ bi. jamono sëñ Seedu yokk ci beneen kamil boo xam ne dafa wax ne ñu defal ko addiya moom mi nga xam ne mooy xalifa bi. loolu li daa mel ni moo wëy ba léegi nga xam ne bu jubsee murid yi farataaloon nañ ko nag ci jamono Sëñ Abdu Lahat foofu kamil moom waaye bu jamono yooyu boobu murid bu ne dana fexe ba jàng kamil wala mu jàngalu ko ñetti kamil noonu lañ ko daa defee. loolu nag aada yu baax la yoo xam ne dañ ko war a fonk waaw mi ngoog. léegi nag kon loolu jotuwut ak dara mbiri aj waaw teewul nag am na ay mbir yu bare bari yoo xam ne li tax sëñ bi ci moom ajut nag moom ajiwul Makka loolu danañ ci ñëw insha allahu taala ci jotaay bee di ñëw fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu mottalee ko insha allah. xamuñu wala yoo xut malaaka moo xamul yonte bi amul. yonte bi moom ñëpp ko xam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu waxin la rek jubluñ ci ne maanaam dañ ci jublu ne duñ seen yitte du jëm ci loolu. waaw malaayka yi ay xeet lañ ñoom dañoo bari am na ñoo xam ni ba leen yàlla bindee ba léegi ci sujjóot lañ ne duñ siggi mukk. xam ñooñu wute nañu malaayka mi nga xam ne yow ñooy bind sa jëf yi. am malayka moo xam ne yow bind li ngay def rek mooy yitteem. am malayka yoo xam ni fi ne booy nelaw ni ko yonte waxee dalay wattu ba gunóor yi fi ne duñ dugg sa nopp yi. malayka yoo xam ne dañ lay wattu waaw kiraaman kaatibiina mooy ñi nga xam ne dañuy bind moom. ak am na feneen fi wax ne lahu muaqibaatun bayna yadayhi yaxfaduunahu min amrillah mooy ñi nga xam ne dañ lay wattu moom dafa am ay malayka yoo xam ne dañuy wattu. yonte bi wax na ci xadis loo xam ne lu xaw a jege fanweeri malayka ak nangam yoo xam ne nit ku ne bool nañ la ak moom ak kenn ku ne la muy def. am na ñoo xam ne bëccëg gi la ñuy ñëw am ñoo xam ne guddi gi la ñuy ñëw maanaam ñee nag xëy na ñii nga wax ni xaw ma foo ko gisee waaye liñ jublu xëy na rek mooy dañoo amul yitte ci wàllu adduna bi. am na ñoo xam ne seen yitte du mbiri adduna bi malayka dañoo bari xam nga. am na ñoo xam ne seen yitte du lu aju ci adduna bi nii seen yitte mi ngi aju ci jaamu yàlla rek ak inshixaal billahi. waaye masalan xutbu beeg yooyu yëpp dañ leen xam ñoom dañ leen xam bu baax ndax malayka dañuy am xam-xam maanaam ruuxuk doomu aadama rek fi ne tey bu génnee ci jëmm ji bu faatoo rek day dellu ci
xamaat lépp dara du la ump loolu nit yàlla yi tuddee fàttax mooy bu demee ba ruuxam kiiraay yi dox digganteem ak jëmm ji dañ ruux gu son bu njëkk nga xam ne day dellu xamaat lépp dara du ko ump yàlla nag lu kii la léegi nag moo tax ñoom ñëpp yonente bi moom ñëpp ko xam ndax yonente bi ci leeram lañ binde li am lépp maanaam yàlla yonente bi la njëkk a sàkk mu dig leer goo xam ne ci leer googee la bindewaat di ci des lépp malaayka yeeg jinne yeeg loolu moom moo tax rasul lay ñëpp ko xam noonu rek no maanaam doomu aadama yi moo am ñu ko umpale waaye gis nga lu mel ne montagne yi Uhud doy na ci misaal Uhud yonent bi dana wax ne jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu montagne bi dama bëgg ma bëgg ko gis nga yonent bi ba mu taxawee ci kaw Uhud keroog Uhud daa yëngutu yonent bi këdd ko ne ko dalal usbut Uhud ne ko dalal ndax ab yonent moo nekk ci sa kaw akub siddiq ak ñaari shahid muy sayidna Abubakar moom ak sa yonent bi ak sayidna Abubakar ak sayidna Omar ak sayidna Ousmane mu daal di dal ne tekk nit yàlla day wax ne booba daa bëgg rek ay li tax yonte këdd ko rek mu daa taxaw loolu mu la xam ne bëgg rek mbégte rek moo ko jàppoon bu dee lu mel ne garab yeeg yooyu gis nga garab gi mu daa taxaw di xutba garab bi mu ko rombee bëgg a dem wutal ko beneen minbar mu war caa taxaw bi mu ko rombee rek ndax dañ ko tegoon ci buntu néegam yonte bi néegam daa ubbi ko ci jàkka ji bi mu ko rombee bëgg a dem ca minbar ba rek garab gi daa yuuxu ba waa jàkka jàpp dégg ko saxaaba yëpp moo tax xadis boobu ci xadis yi gën a wér la bokk ñuy nettali xadis ñëpp ko nettali saxaaba yëpp ko fekk daa yuuxu ne xale bu ndaw ni muy yuuxu yonte bi ñëw teg ko loxo mu doo ko noppi alayhi salaatu wasalaam muy dem rek jinne yi itam gis nga bañ déggee inna sami'na qur'anan ajaban yonte bi dañ dégg muy jàng mooy ba mu jógee Taayif ci guddi gi ñu wootante ñoom jinne yëpp daal di ña ca ëpp daal di gëm ci ñoom malayka yi ñoom leeru kese lañ ñoom xam nañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax yonente bi ñëpp ko xam bu amee ñu koy weddi ci doomu aadama yi lay doon waaw maanaam ñi xamul rek ñi nga xam ne ñoo am ay kiiraay moo dox seen diggante ak seen borom ñoo ko umbale waaye nit yàlla yi rek fi ne nit yàlla fi ne xadis bi ma wax léegi nga xam ne mooy leeru yonente bi ci lañ bind lépp xadis boobu boo ko xool ci téere xadis yi wérut dafa am dox fu bu ci ne am na ñoo xam ne sax dañoo xam ne xadis moo dox waaye wér na ndax li tax wér na mooy nit yàlla yëpp ko saxal nit ki saa yu demee ba am dara ci xam-xam ci yàlla dana daal di gis ni xadis boobu wéree razaq musannaf Abdurazaq nag dafa am xaaj boo xam ne da cee nekkul ci njëlbeen gi xaaj boobee nag ca la nekkoon moo tax bii siiw nii nga xam ne moom njëlbeen nga nekku ci boobu nekku ci xadis bi nekku ci moo tax ñu bari bëgg ne du xadis bu wér teewul nag li ma mas naa ko laaj Cheikh Mouhamad lu daaxul misk xadis boobu mu ne moom daif lakinahu saxa kasfan mooy nit yàlla yi dañoo dem ba janloog wér gi wala ñu laaj ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax xadis bi wér na mu ne leen wér na xam loolu moom addila yi ñu tegtaloo ci xadis yooyu mënu ko feeñal waaye lu wér la moom dara gënu ko wér sax ndax xadis yi dañuy nattale la ñuy def ba ne jàpp ne wér na ndax ginnaaw yonte bi diir bu yàgg lañ doo ko tàmbali di càmbar xadis yooyu teg seen nattukaay yi buñ ci jaarale rek ba mu jàll ñu jàpp ne boobu wér na bu ci jàllul nag ñoo xam ne jàpp ne boobu wérut loolu nag mën nañ ko def ay xadis waaye xadis bi moom wér na man gis naa ko ci bind am naaru gànnaar bu ci bind téere boo xam ni wax na sanad bu gàtt mooy Abdurazaq mi ngi ko jëlee ci Maamar mu jëlee ko ci Naafi mu jëlee ci safula mi ngi jëlee ci Maamar mooy sëriñu Ahmad ibnu Hanbal te Abdurazaq sax yaakaar naa mooy sëriñu Ahmad ibnu Hanbal moo ngi ko jëlee ci Maamar yaakaar naa mu jëlee ci Jaabir ibnu Abdillahi wa xadisu Jaabir da ko laaj lan la yàlla njëkk a bind yonte bi ne ko nuura nabiyika yaa Jaabir nuura nabiyika xadis bu wér la léegi nag kenn ku ne war naa xam ci saanam wa'lamu anna fiikum rasulallahi loolu la yàlla wax fiikum loolu nag mën naa am prime zahir waaye mën naa am fiikum rasulallah man fe laqad jaakum rasulun min anfusikum waaw
rasulun min anfusikum laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum mi ngoog moo tax malayka yooyu loolu rek lañ jublu ñoom seen yitte du insixaal bil xut bi ak yu demee noonu de yooyu du seen yitte mooy insixaal billahi waaye teewul ci wàllu xam-xam moom danañ ko xam fii day gis suñu kilifa yi masalan am na ku ne Cheikh Abdourahmane wala ñeneen da nga leen gis ñoom yàlla rek mooy doon si yitte ak jaamu yàlla loolu tekkiwul ne xamuñ ci mbiri addina yi mën nañ la ko gën a xam foofu yi ñu dafay politique yooyu yëpp fi ne ñoom duñu wate duñu def dara waaye loolu lépp ñoo la ko gën a xam ndax dañ ci xam sax doo ko xam seen mu ne bu maanaam loolu du seen yitte loolu la yaakaar ne loolu lañ jublu waaw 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 xam nga loolu de man li ma jàpp mooy yàlla ay mbindeefam dafa bari fi ne noonu liñ ci xam buñ ko doon xiyaas ci liñ ci xamut mi ngi mel ne toq ndox ci géej gi ci adduna yëpp boo leen boolee genn toq ni ko géej gi ëppee noonu la li ñu xamul ci mbindeefi yàlla yi noonu la ëppee li ñu xam noonu moo tax mbindeef yu rëy yooyu ak yooyu yëpp fi ne mën nañu am ba léegi wuy di am itam waaye noonu xam nga dañ ko umpale bala ñu ko xam rek dañoo dem ba fa kasafna anka ghitaa'ak bu ñu àggee foofu daal bu ñu faatoo daal ci la ñuy xamaat mbindeef yi am ak yu bare waaye mbindeef yooyu yëpp mën naa am yu ko ëpp sax mën naa am yonent bi xam nga xadis boo xam ne am na xadis boo xam ne boo xam ne tey usina lii wala ko usina lii mooy fi ne nii am naa ndigalul wax leen jenni malaayka moo xam ni diggante mbaggam mi ak dox gi mat na doxu juróomi téeméeri at xam nga boobu mbindeef xam nga loolu moom mbindeef moom maanaam jamono yooyu xeli nit ñi sax mënuñu ko jàpp bu ku koy wax di yonte bu ko waxee ñi xamul mën nañu jàpp ne lii daal day wax yi lii muy wax ni waaye fi mu ne nii moom mën nañ ko xam ndax fi mu ne nii dem nañ ba science découvrir ne ñun fii ñu ne majarra bi ñu ne muy galaxie bi ñu ne bi lañ topp muy suuf si ci jant bi la topp waaye suñu diggante jant bi ak yeneen jant yi ay année lumière sana daw iya lañ koy natte sana daw iya mooy atum leer ni muy doxee gaawaayu lumière seconde bu ne dana ci dox 300 000 kilomètres loolu nga am ci minute am ci waxtu ba am ci bis ba am ci at moomu nag mooy doon tey 1 kilomètre masalan ci asamaan si ñun maanaam jant beneen jant bi gën a jege fii rek bi gën a jege suñu jant bi boo génnee fii ne da nga am juróomi téeméeri ati lumière masalan maanaam bindeef yu toll noonu te galaxie bi nu ne nga xam ne tey 4 téeméeri milliards yi biddiw bu mel ne jant bi de biddiw bu ñu ko waxee jant bi najm bu ñu ko waxee ci arab mooy jant bi yi ci topp ay ar suuf seeg mustari yooyu noonu duñu leen tuddee najm yooyu kawkab lañ leen tuddee am na yenn doj yeneen yu gën a ndaw yi ñu tuddee ay kuwaykabaat ak ay mudannabaat léegi nag galaxie bii nag bu genn kër la goo xam ne 4 téeméeri milliards yi biddiw ñoo fi dajaloo doo ko tudd benn majarra mooy galaxie yooyu liñ ci xam rek ëpp na ñaari téeméeri milliards yi galaxie liñ ci seet bi nga xam ne seen nañ leen maanaam mbindeef yooyu te tey fi ne jant bi fi ne tey jant bi nu ne rek mi ngi ëppe suuf si téeméeri yoon ak nangam tey suuf si yi nu ne boo ci amoon lu ma téeméeri junni sax lay wax téeméeri junni yoon ci ngay doog a am lu toll ne jant bi seet nga wax maanaam mbindeef yu rëy yooyu fi ne ñu ngi ko fi ne yow da nga daal di mën a xam ne loolu lu mën a am la malaayka yooyu noonu yonte bi doon wax ak yi ko gën a rëy yooyu yëpp am na ci yoo xam ne moo tax ci nit yàlla yi nag ñi nga xam dañoo am kashfu yàlla mën leen muril ñu gis xeeti mbindeef yooyu am na ñoo xam ne dañuy dof moo tax ñu wax ne nit ki góorgóorlu ci lu baax ni faw dafa war a am sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane ci Jawahirul Maani wax ne nit ki bu dee ba tàmbali ruuxam di sell mën a gis yenn yi faw dafa war a wuti sëriñ lu ko mooy day alko am na yoo xam ne boo xëyoon suba gis ko rek da nga daal di dox yow da ngay tëlbati daal mbindeef yàlla yi lu bare la yàlla defal na nag noonu liñ ci gis bëriwut fii ne
yàlla buñ ci gis yooyu moom yàlla buñ leen gaaw a gis xeeti min def yooyu waaye yooyu yëpp daal am nañ te ñi ngi am di continuer ak donte noonu gisuñu leen ñàkk gi leen ñàkk a gis tikki wuñ ne ñoom nekkuñu fi wala kii ña nga fa fañ ne ak leen yàlla di liggéeyloo mu ngokk moo tax yooyu sëñ bi wax noonu ci aras ak jaan jooje ak yooyu yàgg yooyu noonu la demee mu ngokk bismillah ja bismillah tërbiya sa waajur xam nga tërbiya mooy yow sa jëmm la ñuy yar ak sa bakkan ba lu neex yàlla neex la dégg nga man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu maanaam yow la ñuy yar daal xam nga yar bi ñu la yar ni loolu sa baay bu fekkee ne jarul ci boobu yar nga defaale ko du yomb xam nga tërbiya xam nga moom ab formation la bu ñuy defal nit formation la xam nga formation spirituelle la maanaam takwin ruuhi la boo xam dañ la ko defal da ngay ñëw comme ni nga nekk rek yow yaa ngi ci tërbiya nga ñëw sëñ bi ne la del jàngale fi alxuraan mu dugal la ci daara ji daanaka warlu la lekk warlu la naan nga nekk fa di kër yi nekk ci dongo yi kalaasu gaa yi nga xam ne léeg-léeg ñu sonal la coono boobu ngay dund ak mettit woowu te duñ la ci fay benn dërëm li ngay def yàlla rek a tax léeg-léeg nga dem ca tool ya nekk fa ay maanaam nawet bi yëpp loo xewloo wala loo def yaa ko lijjanti loolu dañ ci jublu rey sa bakkan ba yenn bànneex yeeg yenn bëgg adduna yi ak yenn kii dañ ci yow ak lu mel ne rëy ñu dindi ko ci yow yenn jikko yu doy waar yooyu bu ko dee boo ko booleeg nag lii ngay jàng ci xasida ak alxuraan ak yu baax yi ngay def nii loolu day jëmbat ci yow xeeti jikko yu baax yi tërbiya googu nag ab formation la boo xam ne moom mënoo ko def di ko defaaleel keneen mënoo ko def di ko defaaleel keneen lenn am na ci mooy yow li ngay def ci lu baax nga yéene waale ci yool bi dem ci sa baay te faw mu dem ci sax ndax sa baay bu fekkee moo la fi indi dugal la ci daara ji ngay tër bi yow moom loo am ci tuyaaba dana ko amul waaye nag sa bakkan teqalikoo ngay teqalikoo jikko yu ban bëgg gi ngay bëgg lu baax ak gi ngay àgg ci ngërëmul yàlla loolu moom yow yaa ko moom loolu moom keneen ku ko defut dégg nga du ngeen ci bokk yam loolu laa ko jàppe daal teewul nag tuyaaba joo ci am moom sa baay dana ci am ndax ginnaaw moo dafa indi waaw mi ngoog mi ngoog yaakaar naa waaw naan sëriñ waaw loolu nag moom jafe-jafe la moom mooy ñi nga xam ne tey te sëñ bi daanaka doo ko gis lu may at màggal Tuubaa xëy na bu màggal Tuubaa boo ñëwee léeg-léeg doo ko mën a sax nuyu wala boo ko nuyoo boo ko joxee loxo jenn loolu moom xam nga sëriñ nag moom day ay xeet am sëriñ boo xam ne sëriñu jàngale la maanaam jàngale mooy métier seexu taalim am seexu tërbiye boo xam ne moom da lay tërbiye boobu it tërbiye ñoo ko daa defit mooy dañuy ñëw bàyyi seen bopp ak sëñ bi mu leen di wëlbati ak di soppandi ko ci ñoom tërbiye googu ñi koy def léegi bëreetul xam nga am beneen sëriñ nag mooy seexu tarxee nga xam ne boo ko gisee moom xool bi mu lay xool rek maanaam ci la lu bari di jage ci yow ci la lay soppee daal loolu lu am la ndax xadis bi yonent bi wax ne maanaam ki ngay toogal maanaam da ko misaal ci jëlisu suu mooy koo xam ni maanaam ki ci njëkk jëlis bu njëkk bi mooy ki nga xam ne da ko misaal ci kuy jaay parfum ki jaay parfum moom boo toogee ak moom benn xet gi xeeñ na wala mu may la ci parfum bi wala mu toqala la ci sa mbubb moom loolu mën naa am ñett yëpp mën naa am moo tax foofu moom kooku boo toogee moom faw nga jëriñ ki nga xam ne nag mooy beneen ki nga xam ne tooga moom baaxul nag mooy koo xam ni bu maanaam mi ngi mel da ko misaal ci koo xam ni day liggéey ci maanaam ab tëgg
koo xam day liggéey ci xal yi di ci lakk feer yi kooku benn mën naa lakk sa yére wala xet bu naqari xaw laa gaañ noonu la ko yonte bi misaal masalan toog am na ñoo xam ne boo toogee ñoom da ngay jariñu sa xel day gën a dem ci yàlla loolu bari na lool ku ne sëñ Saalu masalan boobu mosaa dem ba jóge fa maanaam faw da nga yëgaat maanaam bëgg lu baax ak xemmem sëriñ bi ak yu dema noonu waaw Cheikh Abdourahmane bi masalan rek Cheikh Abdourahmane boo gisee xëy na ñun boo dëkkee ak moom doo ko da nga koy miin waaye boo fa dëkkul moom am na ñoo xam ne moom buñ ko gisee dana bari lu mu def ci ñoom masalan li ma bëgg xam am na jëmm yoo xam ni gis leen loolu nag mooy seexu tarqiya lañ jublu nga xam ne gis bi loolu am na xadis boo xam ne dafa wax ne alladina ida ru'u dukira allah loolu la yonte bi alayhi salaam mooy ñi nga xam ne boo leen gisee rek sa xel dem ci yàlla na jëmm yoo xam ne foo leen gisee sa xel dem ci yàlla ñooñu nag ñoom xëy na moom jamono ji xamu bari na ñoom da bari waaye tarbiya yu bari moom foofu lañ toll ndax benn tarbiya wujuñ maanaam noonu nag moom li wér mooy jëmmi murid gi moom daa soppi téere yi daa mel lii ne dund moom li ci ëpp aada la joo xam ni dañ ko fekk rek ku mel ne sama classe bi nga xam ne ak su classe bi ñëpp da ngay judd yow sa bàyyi nekkoon sëriñ nga judd nekk sëriñ mbir yi doo ci xam dara sax léeg-léeg nga jëkkee gis gaa yi ñëw sunu kilifa gu baax fii ci dëkk bi doomu borom dara la dama benn waay boo xam ne xëy na du murid sax tijaan ne ko laaj yéen taalibe yi nu ngeen def daal bañ kii la mënu ka mën nag mbir yi xaw fa ci dara lu may daal daal seetlu naan daal ba ma juddoo laa jëkkee gis gaa yi ñëw moom léegi kenn ñëw di ñu naan nañuy jébbalu te na moom bu ñëwit du ko moo tax mbir yoom daa soppi ko di aada daal waaye sëriñ moom maanaam moom ba nga xam ne moom la sëñ bi wax ci téere yooyu moom booba nit ki itam mooy am coobarewu ñëw bàyyee ko boobu jébbal ko boobu mel nem néew fi wetam ginnaaw bu mu tànnee ba xam ne kii mat na sëriñ mu ñëw bàyyee ko boobu bu ko bàyyee boobu nag sëñ boobu moom day fekk moom it mu xam fam koy jaarle dégg nga yaquudu lil ilahi bin nawaasi waaw waaw mu bàyyi dee daal nag man ànduma ci man li ma gis mooy murid gi moom nii mu tëdd nii fépp foo jébbalu nekk fa li baax mooy yow nga sàmm kóllëre gi daal nga jàpp ko kóllëre maanaam te def sa sëriñ muy sëñ Tuubaa moom murid gi moom bu dee ci biir murid gi moom nañu jàpp ne sëñ bi mooy sëñ Tuubaa moom maanaam nga jàpp ne ci moom nga aju dëgg-dëgg ñii dox sa diggante ak ñoom nag benn muy koo xam ne da lay yittewoo di la jéem a jubbanti ak di la teg ci yoon wa sëñ bu bëgg bu waa nag nga yem ci moom jàppe ko sëriñ boobu ñuy wax ci téere yi bu fekkee doo amut ci yow soxla wala yu demee noonu yow nga sàmm kóllëre ci moom ndax kóllëre yi itam goo xam ne yàlla tax nga maanaam boo xasee jébbalu ci moom rek am nga kóllëre gu dox sa diggante ak moom goo xam ne yàllaa ko tax yàllaa ko leen boole te yàlla daa bëgg kóllëre yooyu ñu bañ ko dagg wa afu bil ahdi inna al ahda kaana masuulan ca aaya bay wax inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha fa man nakatha fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayna fa sanuti ajran azima mooy jëmmi mubaayaa kóllëre la loolu la teg ko kóllëre la goo xam da nga koo fas ak sëriñ bii nii léegi nag da ngay sàmm kóllëre gi rek waaye nag nga def yitte ci jéem a xam la sëñ ba bëgg ak la sëñ ba nekkoon nga di ca jaar sa kem kattan nag boo ko seen sëñ bi jaaru ci itam nga waaye nag ndax sëñ bi xam nga waxoon nañ ñeent xeeti sëriñ yoo xam ni day wane ne am na ñoo xam ne danañ jaar ci ñoo xam ne xëy na mën nañu bañ a mat sëñ bi waxoon na ne am na ñoo xam ne day njaacaar luy wommat njaacaar mooy kuy gis di wommat kuy gis mooy sëñ bi xam na fi muy jaar ka muy wommatit xam na mbir yi fi muy jaar ne ñoom ñaar buñ jubee pax dañ dox buñ jubee pax mi neen dañ koy wëri duñ ci àgg ci pax mi waaye wax nañ itam ne njàccaar luy wommat gumba mooy sëñ bi xam na fi muy jaar waaye teel bi mu xamul ci fenn fu muy jaar nee na kooku bu sëñ bi jubee accès ci pax moom day wéeri jaar na la waaye teel bi bu ñëwee moom ci pax mi la jëm ñetteel bi mooy koo xam ni moo gumba guy wommat njàccaar mooy moom sëñ moom xamul fu mbirum yoon wi dara gumba la waaye teel bi mu xam na fa muy jaar nee na kooku buñ jillee
bu sëñ bi ñëwee ba jub pax mi da ciy tàbbi waaye taalibe bi moom xam nga du ko topp day wéeri moom. ñetteel mooy gumba guy wamat gumba moom ñoom ñaar moom ñeenteel loolu sëñ bee ko kon wala ne am na ñoo xam danañ jaar ci ñoo xam ne xëy na duñu mel nañu war a mel waaye taalibe bi moom bu bëggee daal mucc te bañ a nax boppam day fexe ba mbiram mu wéral ko ak taalibe bi mu wéral ko nam ko wérale mooy gëstu sëriñ bi ak lam nekkoon nga jéem caa nekk sa kem kattan waaw fi ne bari na ñu dund loo xam ne léeg-léeg nag taalibe yi ci moom ñoo bëgg mbumbaay mi ak caaxaane yi la ci am taalibe yoo xam ne loolu leen dàqal fi ne loolu it kenn mënu ci dara waaye la wér moom waxtu ne mooy wér te dara du ko mën a dindi la baaxoon démb it moo baax rek la daa mayee dara itam moo koy maye ba léegi waaw te ku góorgóorlu itam te yàlla rek tax da nga am dara insha allahu taala yaakaar naa mën naa yem foofu sëñ waaw macha allah lépp karaama la julli géej kay dara gënu koy karaama sëñ bi julli ci géej gi loolu sëñ bi karaama gënu ko de masalan dañ ci jublu xëy na rek ne sëñ bi jàppewu ko karaama xam nga sëñ bi am na yoo xam ne xëy na mën na ko bañ a jàppe karaama ndax bindu ko fenn fi ne bindu julli ci géej gi fi ne bu dul ko nag lu mel ne sëñ Modou Khari Bousso mi nga xam ne nee na sëñ bee ko nettali ak sëñ Moulay Bousso masalan sëñ Moussa comme nettali na ko waaye waxut ne sëñ bee ko nettali fi ne sëñ Basiru waxu ko sëñ Madeleine Diop Dagana waxuñu ko ñeneen ñi bind ñëpp kenn wax ko bu doon nag ñaar ñi daanaka ñu bari fi ne mën nañu bind waxuñu ko seet nga ne bëgg am léegi sëñ bi xëy na loolu moo lay xamal ne kon xeeti karaama yu fés yi xam karaama ñaar la yu fés dox ci ndox ak julli ci géej ak yooyu noonu karaama yu fés lañu ko def am karaama yi biir nag nga xam ne mooy jub masalan ak istiqaama ak mbind mi ngay wax ni ak yu dema noonu loola ay karaama yu biir la yoo xam ne xëy na moo gënoon a ñor sëñ bi moo tax loolu xëy na mu tudd ko karaamati xattu yadi fii xidmatil mu ay yadi du noonu la waaw waaye nag karaamati xattu yadi nag la gis gaa yi firee ko noo xam ni bokkut ak maanaam xattu yadi moom mooy lépp lu sëñ bi bind rek jublu ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga loolu xëy na loolu am na yenn yoo wax itam ñaar yi mais xubul ilahi wa nabi loolu karaama la ci sëñ bi waaw kawnul kitaabi fii yadi macha allah boobu loolu dara gën ko rëy ci karaama mooy yàlla jox gi mu ko jox alquran mu moom ko jox ko mu donn ko donnal ko sakko ko boole ci yooyu ay karaama la yoo xam ne dara gënu ko rëy waaw ak bëgg gi mu bëgg yàlla ko yonenteem loolu yooyu nga xam ne man seetluwuma kon waaye yooyu ba tey xeeti karaama daal bari na daa am yu fës lu mel ne dox ci jaww ji ak julli cim ndox ak wax looy garab ak yooyu moom karaama yu fës la yoo xam ne nit yàlla jëpp wuñ ko karaama yu am solo karaama yi am solo mooy karaama yu biir yi lu mel ne jub ak bañ a mooy yàlla an laa yaxsiya karaamatul wali an laa yaxsiya fi zahirin wa batinin aussi moo tax sëñ bi yéene fës daanaka gisuma fu mu ko tudd bëriwut bokk bu fekkee wax na ko bëriwut xanaa lu mel ne bi jasakul atuf moom bu dee bay natt li ba àgg ci lu mel ne nag bi xam nga tudd na ko fa yu mel noonu rek nga xam ne moom day natt li ba àgg si ca waxaale ko waaye yeneen yi ci bari moom ginnaaw bi nag la ko nett li nii ay nit ñooñu nett liwaat ko lu mel ne julli ci géej gi moom nett li na ko sëñ Modou Khari Bousso ak sëñ Mawlaay Bousso xëy na mu am ñeneen ñu ma xamul waaye bindu ko xëy na bindu ko gisuma fu ko bind seetlu ko la bu wax waaye yooyu yëpp karaama la nag karaama yu rëy rëy la julli ci géej moom dara gënu koy karaama ndax moom mbir la moo xam ni xotti baax la xotti baax mooy loo xam ni bokkut ak li baaxoo am li baaxoo am mooy nit moom bu taxawee ci géej day dugg ci biir mu ñëw nag taxaw ca di def ay jullee kese gi te daal duggul ci biir loolu moom karaama la xar baax la waaye nag xar baax yooyu nag amul solo ci sëñ bi ak nit yàlla yëpp rek yi am solo mooy yu nëbb yi lu mel ne istiqaama wa axbaru bi an
noonu la sëñ bi wax mënees naa yem foofu yaakaar na ba beneen yoon wasalaam auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin